jega tene ke waati trezo trezo wa andone zohla ngane zohla phanu ni tok ndahar wala ungi to kase hmm dene wage continue de ino ju hur dal imbarangi noti ye kana turne ane kare ka turne asu turne asu assalamu alaikum mbok jofior assalamu alaikum mbok senegal tay nak amna luma metti te xamna ne dagn ko wara wax luñu metti nak ñun xamnañ ne on a un problème maintenant de réseau manam te ñeppay liggéey li nga xamantene moy internet ñeppay liggéey ci walu réseaux sociaux surtout ñi nga xamantene ñun ñi nga xamantene chaque suba ko ngone dañuy liggéey ci walu internet ñu am luñu metti fi jofior dañuy tok suba bo ngone bo soxla connexion bu war ak bu normal aussi do ko meuna jot fi nga xamantene 16000 habitants chaque jour ñu jënd connexion nek ño xamantene ñu ngi satisfaire li nga xamantene moy opérateur yi kon normalement le rendez-vous du donné et du recevoir war nañ leena meuna satisfaire waye ñun aussi population bi gisunu suñu bop ci walu réseaux sociaux yi nga xamantene internet bi dafa am problème man nga am sa vidéo dikoy télécharger suba bo ngone du jeex té ñun ñu ngi à l'heure du numérique heure bo xamantene 21e siècle ñepp dañuy liggéey ak li nga xamantene moy internet ñu ci ngañ bu baax ñi nga xamantene nak ñom ñoy opérateur yi ngeen ñew régler li nga xamantene moy problème jof yor parce que ñun on ne peut pas rester ici tok bu suba bo ngone ci jamono ji nga xamantene ñeneen yépp dañu am ay antenne lastikri té ñun mënuñu am antenne lastikri amuñu antenne dernière génération té nak wa Dakar wala wa Mbour dañuy jënd connexion normal jënd di télécharger normal mais ñun pourquoi pas Diop yor mënuñu def lolu am nañ ay antenne fi ni ni antenne yoyu buñu amé fi Diop yor yag na doon danaka kenn xamul kañ la té mënuñu satisfaire li nga mettene moy la population ñu am ay école primaire 7 8 am école CM ñaar ben lycée té école bu nek mo ngi polariser regrouper presque de 1000 élèves kala école bu nek légui ñun aussi am nañ inspection ñun ñep même séminaire de formation bu amé sax ñom dañuy am problème pour utiliser li nga xamantene moy l'internet kon nañ ñi japp xamné wa Diop yor kat jog ñu jog taxaw jot na nak ñu jog taxaw ngeen wax ndax ke andou nay ten ré connexion véné internet véné imbab ñu jig normal yama antenne ke ndina men normalero kon ke renate ñu ngi wo opérateur yi ñew régler ko parce que aussi on a besoin de ça ci Sénégal lañ bokku ci dëkk bi lañ bokku kon war nañ ñoo mëna satisfaire li nga xamantene nak mom moy lolu su fekkante ne on peut pas le régler on va aller à la vitesse supérieure que ngeen nek Sénégal wala ngeen nek au niveau de la diaspora aussi ngeen ñew parce que aussi ni ñi jëndé connexion non lañuy jëndé connexion kon ni ñi utiliser aussi internet bi muy gaaw ñun aussi wa Diop yor soxla nañ ko antenne lastikri dernière génération sinon nous allons aller à la vitesse supérieure parce que li ma leen meuna wax fogu le Diop yor ino yo ngeeno koy aller mbejum kanam borom mo koy fajal bopam patay ino ngeeno yam connexion ve injega problème lek lek atiaté kem bidde in tu injega antenne pax injega fop to hit imbagé injeg antenne pax yam kumé bo soxla ngaza xanu ngeetok ndakar wala bogu ngeetok asé u yeni de nga xalé kay kon afada da koy yam institution ke wa maga Diop yor entreprise ke wa maga hop to u jeg nge connexion lek lek ko re bitim rew sax xoy telephone ti bu le ka bu ko tourner ané ke rek connexion ve sax normal kero kon ino Diop yor fatay ino ngeeno xafa da da koy yam sax le imbugu nuno aussi fexé ngeeno toute la dene on est appelé imbexé ngeeno ndax ke andou nay ten day opérateur ke ne ambagu ngari dem bien in ke andou nay ten dafa antenne pax dernière génération imbugu zatv kaga jega ngir aussi i etna imbika nderes barok mi mom jegim tene nangam